mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu waa réew mi yëpp di nuyu jullit ñëpp xaasatan nag di nuyu waa Daarul Muhibbina. maa ngi bëgg a sànni ay kàddu. waaw loolu lu ne fàng la duñ ko jeex. Cheikh Ibrahima Cheikh Ahmad Tidiane Niass xalifa Baye moo jógee koo Kaolack ñëw ànd ak Pape Bass Niass ak kilifa yu mag ci Medina. bi mu ñëwee di ko samp si dafa toog mu wax ci moom ba pare wax ci baayam wax ci maamam ba pare ne ko jógal taxaw Cheikh Ibrahima jóg taxaw mu solal ko manto kaala ko ne taalibe yi jóg leen jaayanteeg moom ne kii tey moo fi xalifa Baye ci Ndoukoumane. loolu moo indi tur woowu du luñ fëkk dugal ci déedéet loolu keroog lañ ko jël te keroog lañ ko ngëb ba léegi moo tax ñu def ko xalifa Baye fii ci Ndoukoumane. te it yàqu tur wi ndax wax dëgg yàlla mbooloo mu dem jataay bu mu dem. nit kum dajeet jariñ na la ci xalalam wala ci xam-xamam jàllale na la it ci buntu yoo xam ne mënoo foo na yegg xitmaal na ay sëriñam it bañ xam ne kii taalibe bu wér la loolu day mooy xalifa dafay defar moom day defar. ndaw la loo xam ne ba kanam yàlla tere mënoon na koo jël ci yi ko gaar mooy ne am na xam-xam mooy ne ndaw la mooy ne loxoom gudd na tànkam gudd na mooy ne it am na relation ak état ak lépp kooku ba kanam mënoon na ko jël waaye daf ko teg fële. ñëw ne ci daara ji di dem di bay di jàngale di waxtaan ak taalibe yi di leen xiir ci yoonu njub ba foofu may waxee yow nii baayam bi mu demee Taïba Niassène Alaaji Abdoulaye dalal ko ci kër Baraam Asta dañoo dem ci kër ga ba kër ga xat lool ba xajatuñ fa mu jënd fa pàkk boo xam ne juróom-ñetti millions ñi ngi koy tabax ba fan yi yëpp taalibe yaa ngi ciy def seen xalal loolu moom taalibe yee koy defal seen bopp ñu tuddee ko résidence Taïba Niassène mu wax ci ne bépp taalibe ak foo mën a bayee ko soo dikkee Taïba Niassène libéré nañ la nga dem ci kër ga dal fa ba sa soxla pare nga dem loolu itam nag wax dëgg yàlla nee na it duñ ko doon duñ ko jaayee kenn moomu ko yàllaa ko moom loolu itam wax ju rëy la kon wax dëgg yàlla xalifaam gi dëggal na ko mi ngi koy rafetal ñu ngi koy ñaanal nag yàlla fan wu gudd ànd ak wér nit la it na koo xam day diisoo Cheikh Ibrahima day diisoo xeebut kenn ci diisoo su ngeen toogee di waxtaan mi ngi dégloo su demee ba am point bu mu war a laaj wala mu leerlu il faut que mu laaj la ko yow nga leeralal ko mu door koo nangu loo dégg mu waxee nag ne ci diw laa ko jëlee gëstu na loola ba diw ma ko wax gëm na ko mu door ko mën a wax lii mooy mbiram ñu ngi koy ñaanal yàlla fan wu gudd ànd ak wér mi ngi ci tukki demoon na Maroc jóge fa dem Italie jóge fa dem Makka Omra dellu siwaat waaye fan yi dafa delluwaat Dakar ci waajtaayu siyaare ngodi ba lii daal mooy waxtaan wi góor gu ñaaw su dee émission bi loolu baax na. waaw loolu kóolóor rek lay firi keroog bi ñu demee ànd ak Baye Ciss mii tabax tànt bi ñuy def ci Medina ci bayal bi mu présenté ko Cheikh Ibrahima ne ko dama dem ci xabru maam Baye toog fa ñaan ne maam Baye ñu ngi lay ñaan nga dimbale ñu lillahi wa rasuli sa taalibey jinne yi ñu dikk dimbale ñu ci tànt bi ba tànt bi mën a xàgg ndax ñu mën faa gàmm. mu ne bi mu xëyee bi mu dikkee mu fekk fa lu mat juróom fukki nit ak nangam yoo xam ne ngodi ba lañ jógee te Cheikh Ibrahima leen andi mu ne ko kii kat mooy jinne bàyyi kon mu ne ko déedéet waaw dëgg la wax nga dëgg waaye kii dafay yokk. xam nga loolu it wax la nii la mën a mel dafay yokk wax ci moom yu bëri ba pare nag ne ko nag maa ngi lay déglu te maa ngi lay bàyyi xel fi nga teg sa tànk foofu la danaa am ak yow nag jaxasoo gu rëy yaakaar naa moo indi tukki mi te tukki mi da koy laaj conseil ci waxtu wu ne day laaj Cheikh Ibrahima lii pirnde bi mooy bi ñu demee Mali sëriñ bi di wax arab lu yàgg daf koo déey ne ko joxal ci ñii ñu dendat ñu dégg bambara ñu tekkil ko nit ñi yaakaar naa ne loolu moom ñëpp gis nañ ko bañ ko defee fa mel ni ñëpp a xaal ndax nit ki dana xam wax ji dana neex waaye soo déggu dëgg mbir mi doo ko mën a kii loolu ci ndimbal la gàmmu gi mu toog def waxtaan bi nga xam ne moom la def ci conférence bi ci tànt bi xalifa bi nee na ko dama bëgg na nga teey nga bind ko mbind mu rafet te na mbind mi rëy nga jox ma ko ndax dañ ci am soxla loolu yëpp wane na kii moom doy na rek te mi ngi wax moromam ñu ne leen Cheikh Ibrahima mi référence la da leen ci roy loolu itam nag am na solo lool ci gàttal daal tënk yu gën a gàtt loolu rek laa la ci mosal waaye li ma ànd ak moom ñu toog ak xalifa di waxtaan bari na lool fa tabarakallah ñu ñaan yàlla nag yal na yàlla barkeel leen ñoom ñëpp yàlla bu benn tarqis am ci yoon wi taxawaay bi yàlla bu mu jeng yàlla nay jub kocc ba péncam yàlla nay ko yàlla di tànn ñu jubal rek daa iman ci pays mbaxeen bii nag ak bépp pays bu ko sàkku ñu ngi koy ñaan yàlla ñu ngi lay ñaanal yàlla it bu dee amul beneen laaj ñu ngi lay ñaanal yàlla ndaw nga yàlla na la yàlla def mag li ngay taataan lépp loo bëgg la boo ko bëggutoon doo ci sonn nii di ko taataan di ko déglu di ko xoolaan
loolu loo bëgg nga koy def waaye loo bëggut du la jaral sax poussé ñaare li jaral la xalaat ak nag sax di xalaat lu koy doxal loolu mbaax la rek. yàlla na moo la gën a baax yàlla la tànnal boppam melale leen noonu mën na fee romb yàlla na fi romb barke alquran barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baax na allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam yàlla nañ ci àgg ci bis baak jàmm fekkee ko jàmm ñi ñaan képp ku fi ñëw rek yàlla na nga kontaan boo delloo yàlla na nga xam mébétam del siwaat ci barke baay ak baayam salaamaaleykum wa rahmatullah